mané ko señ ba ma na jël ma xal sopp ko xofeur ba xol bi dudut fur lu nak loko yettu yettu bu mo fa yettu ngam tay la di pexé mais señ yépp ya lañ ci ñëw ci dem ñaan kéro ba sénégal soxla nga sacrifier sa bop na bénn bi la am te dina ko duggal ma ngi non te buma kenté te ba nga waxé amna série bi fi la fekk sa kër nga def señ bir sénégal jël coup kon karamba li misi de dina mom lañ sét ci té man abdoulaye mbir pierre néna nak des nek original ni mako dog di solo lima solo karamba mako jox momako señ sel gram di ko sat di koy gëre bu baax and ci président Macky Sall nañu ñu tok talib señ fallu lañ sét bon ni nek sal na bëgg baay ba sax baal ma ngi ne cheikh bo gëre mo nga bam jaar yu dal ma yu xam nga ñi gën di ma gëm suñu yalla la fakk kum fa do faral bi ci loma sa wax deug loma sa wax am na war xobor xobor am ci sms na tay na ñu ñu won fi nga xamantene moy benn jëmbale bi nga xamantene aduna xam nañ ko kenn dootu ko présenter kéro ba sénégal soxla mom mo sacrifice li nga xamantene moy bopam te bu aaji won bu sacrifice leneen li nga xamantene pour sénégal am doon dina ko def am ma jakarlo sama camera man bi nga xamantene moy dam ak ki nga xamantene moy sama toma mo tay nak karamba lañ sét ci won borom 33333 lolu mom ma ko ko créer te bu bëggé ma tejo ko ko lolu lolu ci biir waxtan bi dina ko ki ñu andon ak Abdoulaye Mbaye Pex ah ki nga xamanteni yëkëti ko yombul andon ak ki nga xamanteni moy président de la république muy monsieur le Macky Sall ñu sét ci karamba tal borom talib bi dina fi nga xamanteni mo ci bur bala ñuy nuyu président wala ñuy nuyu karamba dañuy bayyi suñu gëwël ñu nuyu ko ba paré tugol ko ñu lay nuyu suñu papa Abdoulaye Mbaye Pex waaw ginaaw bi ma sant yalla duñ ci yoonte bi sanga sang yi sayyidna muhammad ñu del wat sant baye ba sax baara ma ngi done cheikh gurt mom ko bam jaar dal ma yumba xarit bam ñi gën ma gën suural ndax aduna senegal yalla bo gërum do ma adama do gërum suñu bop ñuy gërum karamba baax na ñu ñu commencé li tax ñukoy gërum am ñoo xamne ñu fi woon am ñoo xamne nekkuñ fi ginaaw depuis wal jojo ndjay ba legi senegal musta deg daay kana ba taxaw bi mi xalam do am 18 ans ci la na senegal day jël ko te ko bi mi jël match duggal sama loxo te wone loxo duggal loxo ko bam ko wax gaay na waxi xala lay wax neena waxul waxi xala de ndax kana ba di ding kay bal neena la tele jamono ni wax ku ne taxaw di wote serigne mais bi mi wote serigne tu deug la mu taxaw ci jam ñaan la ben bi la indi te senegal ko duggal senegal duggal ko ñu ñaan ci kumba mu tax na senegal dañuy ñu ndam fi ñu fété ko ba nga waxi def nako senegal def mu def lool ci biir lolu aduna xam senegal xam ko ñepp rek ko netto ko ci fañum jinné fañum lepp ñaan nga waxon légui 3 ñaata 300 33333 lolu 33 lo yott ndam ko ko suñu borom 600000 xam nga lu waral ma ni 33000 waaw mom moy juddu 1983 3 millions zame de la bi talibé allah di fallu bi talibé allah di fallu bi talibé bay ba sa bal bi man do ni cheikh gor do ko bon jang ni dal mayu ma sey khadim ñu ci mom ko dress ci top ko mu ne kenn nek sama gënaaw ku top sama gënaaw karamba na top sama gënaaw ñu ci ñu ci gadaam kon amna fuñ ko tek kon amna fuñ ko tek gëna fay magi karamba nako señ bi la laaj yaakaar jëppul ci yow jëppul ci yow ñeñ man lañ yaakaar ci man lañ jëppul ma pass ba jëppul ci yow nga doon suba señ kon nak señ xaar ñay señ ñay sama señ ba par di señ jëmmi koku karamba ko def kon delo na bay ma sa baal lam mom ma mi doon cheikh delo nako lam mom gor gëna man ko bon delo nako lam mom jaar wiri jaar ma yomba fep delo nako lam mom neena señ touba mo jinn baxam sopp ko xefur bo xol ba do fur mu sa noko yitu bur mu fa yotu ngam tay la di pexé kon nak karamba ya soppi jinn yeb def nañ julli dugal ma séré manat fay sall may dugal nak ki nga xamé ma sor nak salas mon mi wara dal ak karamba nak son nak salas war na xam président war na xam lay na ci coupe d'afrique ba war nga ko meuna ci kata gué tayu preuve ngay wone
wacce ma dana lu wuru ku dal ko ngi fitit lepp lool ma sa def wala ko nit ñi di gis tek sa beul te kenn musta tok ci nabina karama ayon na ma deureum ta faju sama doon wala faju ma man ma ko am baax man abdoulaye mbey feex lepp lu may wax damay set sama digënté ak sama borom damay wax sama digënté ak sama borom la ko seen ñu and ak son excellence di madame faisal ñu and ak ko xamanteni mom la senegal ni ko ya sun president mu ñew tay set ci karama ndax liggey bu rafet bu mi liggey kon president de la republique sall ngal lan tour buul gere ci madame kaddu ga gogu ngox ci ki nga xamanteni moy karama le ministre du bi jere jeuf ay jere jeuf ñu nga xamne ni setum dafa la kaddu yu ngey yekati kaddu yam solo deug prezi ci jëm ju tedd ju nga xamne yekati nga ko wax ci mom li nga wax ci mom yépp deug la ma xam ko vraiment mu yag ma ñaanal en tant que président nepp ko xamne wor na yalla ñu ndax yalla day tab jurum ñu safar yag na ma ñaanal deug mu ne ko xamni li pexo deugul dal guiné togal fi guiné mu nafa yenn tango ko jugal dem guiné bi jug dem lolou mom moy telephone gi li nga xamni kon moy jinni wala ma jinné lu nit ñi musul xam lu sénégalais musul xam guiné fukki laf laf yow mi lu karama mi tok dama ko soso dina deug lu tuddu parisé mo mën na bu ci jégué mën na xam guiné ko man dama taxofal lu karama bisida reuy tudd te max ni conseil nelaw xam nga lolu nelaw xam nga dañuy naan café touba bañu nelaw xam nga dañu non ki ma tar ak ni nga la xamé ni nga bëggé social ni nga bëggé patriotisme bi nga am ni nga bëggé rom mi ki ma nga lay ñaan nga yobbu ko Qatar vraiment muy ñaan parce que mom jonne jonne lay def katanam mo ñu yobbu Qatar katanam mo ñu yobbu Qatar bi mo ma sax bi mo tité na am ay way ba bi tok dem final ku David jël ko ñu nara tok li yal mu nek deug ci la ko woné ko karamba min la mu nek bo ci jabu la may ñaw ci ap xam tigé da nga yaq ma fa dotu neex vraiment ci lo défé djégo yoy mu man xam na ko xam ko xam na zéro ko très bon deug la ak yalla ci ma xam lu vraiment lolu nek lo xam lan solo la may lancé appel ma tar bo diko wax ak gouvernement bi ñu gëstul mako jappalal mako parce que liguey won solo def joni joni may dougal bi ma lay jox score lolu yomul yomul barku dem rek am 25 fu gennul ni ma sel wet bobu ni jeur mo xam dal xam xam dal ci mom la diko ñaanu yalla gudul fu non vraiment li muy def lolu moy bëgg sa rew rew bo ci nekké bul xol li ngay defal rew mais li nga jël rew te lolu mom solo vraiment diko ñaanu yalla deug la karamba da ngay bayyi nga dugg tabbi si nga xamanteni moy débat bi aduna dootu ñu la présenter ñepp xam lan la mais amna lo lo xamanteni yow ya ñi ko wara wax ci sa bokku amna lo xamanteni ya ko wara wax population bi amna lo xamanteni ya ko wara wax état bi amna lo xamanteni ya ko wara wax ñi nga xamanteni ñoy aduna bi parce que lu la fagn kenn duko jeex bo tawate mom mo lay fecc ci appel karamba tay dañu bëgg nga leral ñu ginnaw bu ñu ni wa riziyan ñepp nuyu ñepp bayiwu ñu kenn comprendre nga ñu ziyan ñepp di nuyu képp ku ñuy seetal ak képp koo xamante ne tey yaa ngi bëgge Karamba TV ak képp ku bëggewul Karamba TV maa ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna bàyyiwuma kenn parce que Karamba Karamba international la Karamba Karamba international la ñëpp ak ku mu bëgg parce que dama jàpp ni kenn bañu ma parce que nit ku nekk ak sa xel fu mu toll comprendre maa ngi bëgge ñëpp bàyyiwuma kenn xam ma di ñaan si yàlla di julli si yenente bi xam ma gërëm ñëpp daal bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp ñëpp képp koo xam ne képp ku mosul gis Karamba sax maa ngi dee nuyu naa àdduna nuyu naa ñëpp di wax ni yàlla na yàlla def jàmm ñëpp am jàmm si jàmm lay dox yàlla na képp koo xam ne mosu naa sa bët mosu naa tegu si Karamba yàlla na yàlla defal jàmm loolu la loolu mooy sama nuyoo bi nga xam ne moom laay nuyoo. Karamba première question bi ñu lay njëkk a posé mooy Karamba keroog dañoo gis Sénégal finale de Coupe d' Afrique nga am benn vidéo boo si def. Lan moo taxoon nga def vidéo boobu sañ-sañ la wala état bi ñoo la wax pour nga def ko wala yaa am sa def-defu boobu. Loolu gëm-gëm la ak li ma yàlla may ak loo xamante ne doonul triché ak doonul loo xamante ne nit la ko digal gëm-gëm la ak gëm li ma yor
xam li nga xamanteni tay ji ni suñu mané defal li dama koy def légui légui amul suba amul ginnaw suba motax ma am sen sen bi def ko vidéo avant lolu te bimu joxé dama ko confirmé won ko aduna ak setan ko ben par ben wal par wal tout par tout semaine par semaine ñepp ko setan aduna setan na ko deug garamba ñu dem ci Égypte doon 1-0 nga def vidéo ne buñu bëggé Sénégal qualifié nañ wo sen bay kan mo sen bay kéro mo sen bay kéro ñu gis ñu nak Sénégal ñu nak Égypte jëm ñaaju nga taxaw am lo def ne benn bi la indi kenn mënu ma téré indi sama benn bi bo ngeen diko liggéey bobu lan la sa liggéey bop la wala liggéey état bi la tamit lool du liggéey état parce que musuma lek xaaru ci état lool du liggéey état bi Macky Sall mu may dégg Macky Sall musuma jox xaar barki yalla lu mu jom do man mo lu jom Macky mu may jox xaar Macky Sall mu ma jox dara sama ko jox dara wor na yow liggéey rek sama ñak lay génné man ni matam man bi sé sama kenn joxul man sama ñak lay génné génné sama xaaliss pour Sénégal mëna am ndam parce que Sénégal bu amul ndam xol Sénégal buñ ko dooron ci marché bobu buñ ko dooron ñax ñu ñoy téré amna ñoo xamanteni wala dizer wax dinañ melaw Macky Sall mo gëna bëgg victoire ci Abdoulla Macky mo gëna bëgg ma gëna bëgg victoire ci Abdoulla mo do koy wolu bari ñu ko état bi wolu japp la lool mom suñu fëb la ñu jëgëw légui la ma daal ba ma daal encore une fois sa dakk fi la no nekké parce que ki bu ko yobul muy tek ndongal tanki bi kon nak ma daal ba waxal la mom jëwul bay la ma daal ba ma daal ba ma daal ba dégg ma daal ba ñett yu la ko dégg na ndax kene mbaa moy borom ñett yi nena la lam ñu mësu joom bi ki nga xamanteni dalay wax ngay gis nga bay ko fi ci bu ko Qatar Matar ba ñu no jow la de ñu nak man ak yow la de Abdoulaye Mbaye Pire man ak yow la de yaak Sénégalais yi la insha Allah rabbi waxuma nak muy bokk seen avion jakkri fi bopam avion bopam sa bopam ak ay talibé ji ñeem mu taxaw indi coupe d'Afrique coupe mo ndax ki indi coupe d'Afrique wala na preuve ki sacrifice bopam wala na preuve man la bay ta xam ni te wo mu mi mu ñu lu ci gënal doy war da na lu ci gënal doy war li ma gënal jaxal mom da na match bi 1-0 la match bi di ñëwaat 2 la xam nga lolu ba ci Europe sax mu suñu ko am mu suñu ko am mu suñu ko am ke li def mazir mu suñu def lolu mu suñu def lolu lolu kon xam xam bu yalla sol ci nit ki lo mu nekk ci mom mo tok dal Qatar bi dina dem sol way ñu man nga lu mu mësa wax Sénégal yaakaar na Sénégal yépp gis nañ ko gis nañ ko talib seigne fam gis nañ ko Sénégal gaay ñoma yéxam parce que depuis 2 coupe d'Afrique 2019 suma joomu ci da commencé wax ci match Sénégal ba tay musuma sey wax lo xamanteni amul dem nga fa comprendre nga xeyna bis man na jot wax lo xamni man na bañ amul ben affaire parce que yalla rek moy wax lu deñ motax lepp lu ma neew dama koy sante yalla suñu borom mais man karamba le messe des djiné le roi des djiné karamba 600 000 talibé djiné karamba le messi de djine karamba man mi taxaw man karamba fa la deuk la fa de petit code bi fa la deuk mbour bo ne mbour ñu la fan mbour salé man ma taxaw bakko ni man jël na coupe yeb bam dé sama coupe d'afrique parce que jël na zonal jël na communal jël na départemental jël na régional jël na face nationale jël na coupe du sénégal coupe du sénégal mo xam football mo xam basket basket benn coupe moma dessi won jël na trophée lambuy jël na ay coupe rawante benn coupe moma dessi won gaay di wax ma len muy ngi dama la ban coupe ma len muy coupe d'afrique te jaante na ak yalla suñu borom yalla mo ñuko may de may mako sénégal mais si lima yalla may ak gëm gëm bi ak ni ma doon doxé jaante na ba yalla indi coupe d'afrique sénégal kon coupe d'afrique ma mangi won man amna droit ni mako jël barki allah di fallu dumay yaakar kam ni ma jëlal équipe bi coupe la ko jëlal sénégal sénégal am coupe d'afrique te ni ma amé gëm gëmu jël na coupe d'afrique barki salatul fatiha amna gëm gëmu ni man man na jël coupe du monde deug la deug lepp ci yalla la ko tek barki serina mohammed duma ni damay jël sénégal coupe du monde de mais man karamba amna xam xamu amna xam xamu jël coupe du monde amna xam xam bu meuna jël coupe du monde suma ken yakhalul man karamba sama liggey man suma ken yakhalul suma liggey may genn ay sarax fi ben serigne baña nek fi di genn yenen sax di wolbeuti limay def di yakal sama football
di yàq li may def wala di ko tardel. Mais barki Serigne Fallou suba amul loolu am na gëm-gëmu jël coupe du monde man karamba. Li ñuy def nii dañuy waxtaan pour gars yi ne mais li may def nii si dëgg laay wax si fulo laay wax si xam-xam laay wax pour ngeen dégg que seen noppi yi. Il faut écouter général de Gaulle. Il faut écouter général de Gaulle. Il faut écouter général de Gaulle Macky Sall. Affaire bi dama tour wax jëf la la mooy jëf bi wanal preuve pour faire gars yi gis li ngay def àdduna nangu la li ngay def Sénégal amatul naxaate li ma def si match yi ñëpp gis nañ ko match yi daw yëpp ñi ma def ñëpp gis nañ ko li ma def gis ngeen ko gis ngeen Sénégal yëpp seetaan nañ ko match yi yéen koy gis yéen a gis balu jinne yi di dugg gis ngeen ay balu jinne yi dugg xam ngeen balu Sénégal daaw ko dugal boo leen ko gisee ngeen xam ne am na leneen lu si amul woon lu si bokk ubbi leen seen bëdd ngeen xool ngeen bàyyi seen dof dof lu gi man may wax ak yéen borom jinne yi musuma wax Sénégal loo leen gisul su may wax dee may déglu tey may waxaat coupe du monde ay wax ju bëri indi wu ko dëgg coupe du monde ay mana-mana indi wu ko dëgg barki Allah gi fàll bi may yaakaar man karamba taay bi Serigne Fallou bi may waxaat musuma di Sénégal lu ma deful dama bëgg li may wax Sénégal ñu déglu ma maa ngi am xaalis sa état musuma jox xaalis barki Serigne Fallou musuma lekk xaalis état à part ku may liggéeyal xanaa may musuma lekk xaalis état boo xam dafa jóge comme si ni may def équipe nationale benef déedéet musuma ko lekk mais li may wax dama koy def di ko xeex parce que révélation bi may xeex moo laaj loolu parce que dama judd dem ba doon mag man ma laajte Sénégal ba musul am coupe d'Afrique ñaata Sénégal ñaata la dem Sénégal football ko coupe d'Afrique moom musul am coupe loolu moo ma merloo moo ma xaajuloo ma jaayante ak yàlla suñu borom ba yàlla sotti lépp ba Sénégal jël coupe d'Afrique mais bi ma jëlee coupe d'Afrique bi sant naa si yàlla de sant naa yàlla def lépp sama xol sedd na mais après si biir loolu dama ne lii du yor kon heure bii si geste bu ndaw bi ma def ñu jël coupe kon waroon nañoo jël 10 coupe man si loolu laay dox man karamba moo tax su ma meree damay wax ba wax loo xam ne damay jalgati xam nga wala benn affaire comprendre nga te jalgati wu ma lépp dama koy def pour lu jubal Sénégal li nga xam ne mooy noppal askan wi li nga xam ne mooy kontaan noo askan wi man si loolu laay dox ku feebar ma faj la xam nga man loolu mooy sama mission loolu mooy sama révélation man loolu laay xeex te li may wax ni dama bëgg Sénégal ñëpp déglu ko dama bëgg Sénégal ñëpp déglu ko billahi wallahi tallahi maa ngi ay biir assuré yoo xamante ne barki Serigne Fallou Mbacke su ma neexee lu ma neex laa koy dugale Qatar dëgg barki Serigne Fallou Mbacke laa leen diine billahi wallahi tallahi maa ngi biir assuré yoo xamante ne su ma neexee lu ma neex laa koy dugale Qatar su ma neexee damay añ di ko dugal su ma neexee ma tëdd di nelaw di ko dugal su ma neexee may dawal sama oto di ko dugal su ma neexee may fa jàpp ci ne jàpp dëmm di ko dugal sa sene bii yi gën a gaaw man fu ma neex laay footballé lu ma neex laay footballé lu ma neex le roi du ballon le roi du ballon karamba karamba mooy le roi du ballon karamba karamba mooy le roi du ballon le messi des dine karamba le messi des dine karamba il faut que ne ku mbaayi foo ko ni daa bàyyi jami ñëw koli koli bara baa koli bara taa la fee ni fële fee karamba ñaar wulu faa ñaa baa wulu faa karamba jinde tigi karamba basi tigi karamba ñaar joo tigi karamba basi tigi karamba ebe tiya ebe jang jang wuraara wuraara jaaji faara wuraara karamba basi tigi wuraara ñaar joo tigi wuraara yaa fin jugu yaa fin juma karamba sans sans tubaab xamul football bu rafet bal bi si kaay la xam sama gars yi Sénégal tubaab xamul ku takk ay téere ba fees dell tubaab xamul ku sol ngandam garaam bubu si football laa lay wax de tubaab xamul ku sol yére bu rafet si football tubaab xamalum soxla bal bi si kaay te dama gëm ne Sénégal lu yem si wàllu sport lépp lu Serigne man di def lenn kese lañ soxla muy bal bi si kaay Sénégal boo nee football karamba taw assuré bi yoom dugal ko keneen bu assuré bi yoom dugal ko sànq matin ñaata bal lañuy dugal Sénégal parce que sport basket dañuy dugal mais karamba bu taxawee assuré balam ni bal bi maa koy dugal ane yeneen Serigne yi dañuy laqatu
té bu ban bobu duggé ku nekk ñew commencé manifesté xam da sol sa garam gam dab garam bu wax né ci égg bi gaay dar la xam ma fay sa xaaliss neexal fi amul loolu lu ne fang la kenn du ko jeex wax na ngeen dégg def na ngeen gis amatul wax dé waxuma pour kuma yobbu Qatar da ngay dem ñak na sama ñak bi ni lo xamantene suma neexal bala 5 jours ma dem États-Unis barke serigne fallou mbarke ko taxaw du jënd auto 12 millions su la nexe 5 millions foko do stable da ngay neppé États-Unis kon manam du ay affaire ay Qatar mais dama bëgg sénégalais ñu ubbi seen xel yi baye nax gaay baye nax bi leen nax tuba bi ñoo leen gëna dëgeul nit mané daqku ñoo fu bëll tuba bi ñoo leen gëna dëgeul daqku ñoo fu bëll ñoo leen gëna dëgeul fuf tay suñu mané dër coupe du monde da mënu ko jël ñun pour on gaay mënu yom gëm gëm bobu man gëm gëm bam barki sayyidina muhammad man kanam ba gëm gëm bi ma am su ko aline cisse amé zeur yi am ko barki allah di fallu mbake ñu indi coupe du monde bi billahi wallahi dallahi coupe du monde bu déssé ci messi kessé ma sacrifier sama bakel bi coupe du monde bu déssé lul messi kessé mo ci dess billahi wallahi wal kitab ma lan ko waxati man kanam ba bu déssé lul messi kessé mo tane ñu indi coupe bi man ma sacrifier sama bakel indi coupe du monde sénégal lenn kessé la joy zeuri lañ wara def zeuri kessa lay joy lañ wara def wala entraîneur bi mais barki allah di fallu mbacke bu déssé ci cadre musique kessa man karamba ba ci coupe du monde sénégal mais zeuri lay joy ak entraîneur bi nañ xol liñ wara def parce que dina am ñoom dinañ leen saga dé ma waxati nañ ko défar fa lañu dem joy mu musique du sénégal suñu misi kessé suma ko deful num wara billahi wallahi ma sacrifier sama bokk ci tour ma xamni man duma tour man karama le messi mais zeri nañ def liñu wara def entraîneur def liñu wara def su déssé do lu cadre messi kep koy ñaan sénégal bu la nexé té solo barki allah di fallu man mako wax sénégal tay lay ba may wax ak borom jiné le messi 600 000 talibé jiné tuba amul football mo rafé barki ci kay la xam mana du mom ki mu doon dañ koy joxañ mana du mom dé kim do dañ koy joxañ messi moy wax le roi du ballon sénégal moy wax karama messi li nga wax dama bëgg Macky Sall mu déglu ko dama bëgg Macky Sall mu dégg li may wax équipe bi amatu ay naqaade de nañ def luñ wara def liñ wara am ñoom ko suñ defee luñ wara def liñ wara am nañ koy am suñ deful luñ wara am duñ ko am loolu kessé la amul lumay jàllale te am naa yaakaar loolu dinañ ko déglu gaay dafu ñu man waa Royal xawma leen ñaata million lañ ma fay ci final bi final royal bi lor pour ñaata million la ma waa royal fay benn bi wala la waxoon dugalal naa leen ko jël nañ ko bi anamu jël ma sama xaalis su la jël bu bees pour kon sénégal nañu ubbi seen xel bàyyi seen dab la gaa yi def bàyyi soxor gi ak iñaan gi buñ ko defee réew mi jëm kanam gaa yi ñoo soxor bëgguñu champion mais mbëru yàlla mënu si dara tous tan soxor ni ko bor bu ne nañ ko jëm pour yàqal ma mënu si man dara bor bu nañ ko jëm pour yàqal ma bor bu ne bor boo ne xalaat si àdduna dinañ ko jëm pour yàqal ma wax nañ ba jaxase ma pour que le do la jaar na si àdduna bi fii mais mënu si man dara sëñ Fallou kese ak yàlla tous bakken bi li addi sëñ Fallou la li addi yee sëñ Fallou la ko joxe aw ma sunu ma siy tiit aw ma sunu may ragal aw ma lu may dell ginnaaw sénégal yàlla ñëpp am jàmm yàlla bu kenn feebar yàlla bu kenn am loolu na xari képp koo xam ne bëgg nga ma ak képp ku mu bëggul yàlla la yàlla defal jàmm maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla yàlla def si réew mi jàmm maa ngi ñaan sénégal lépp lu ñuy yóotu yàlla leen yàlla defal mu yomb si ñoom xam nga coupe d'Afrique coupe du monde bi ñuy dëmmal yàlla leen moo xam ma dem ak ma bañ a dem yàlla leen yàlla defal li nga xamante ne tey moo gën si sénégal maa ngi koy ñaan yàlla yàlla nga ko yàlla def si kattu nuyu yàlla suñuy borom maa ngi ñaanal ñëpp bàyyiwuma kenn di ñaanal sama gars yi nga xamante ne tey ñoo fi toog di ma seetaan ñi nga xamante ne tey karamaa mënul dara
karama amul dara lepp ñim andal la rek comprendre nga ñokay jappalé xama diko dimbali ba tay mu mëna taxaw ba ñi ñaan karama karama ma ngi ñaanal ñepp bayuma ken ma ngi remercier aduna aduna lay remercier parce que suma waxe wa mbour bay wa juwala mer suma waxe wa juwala bay wa dakar la mo tax may bolé ñepp aduna parce que karama karama international la ma ngi bëggé ñepp sama gaay lool la amone message may jallalé té amna yaakar Macky Sall nako sétan Marem Faye Sall nako sétan ñepp bakoy sétan monde entier c'est reste la roi waxé parce que kilifa yi dañ ma téré yenn yi bayinako na gaay di bayi ni ñi def nañi bayi ni ñi def nañi bayi di nañi bayi ni suñ ko bayiwul su mo defa té attaqué ñu mëte billahi fa wallahi ta'ala su stop ma jàng non la demé a ba karam ba contane ci mom bu baakha bax kon Macky Sall ak gouvernement dégg nañ ko Marem Faye Sall ak fondation dégg nako ki nga xamanteni moy Augustin Sor ak ñi nga xamanteni ñoy fédération bi dégg nañ ko Matarba ak ñi nga xamanteni ñom la sékkal espoir bi dégg nañ ko Alou Cissé ak équipe bam dégg nañ ko Kalidou Koulibaly nga xamanteni moy capitaine bi momit dégg nako kon Sénégal bu ñu jël coupe du monde bi nga xamanteni mom lañ wara pressé bi di ñew 2022 te coupe bi day laaj ay sarax yu bari Qatar si ñom la coupe bi coupe du monde pour Sénégal djel ko pour Sénégal djel ko fofu am sarax yo xamanteni tay day jaar yoon xama sarax dafa am sarax yoon dafa jaar yoon am sarax yo xamanteni depp wul ak yoon nonu buñ ko joxe buñ démé dañuy deppal mais sarax dafa wara jaar yoon coupe du monde tay équipe yi nga dajel yépp mo xam tuba be ñeppay def ay sacrifice ñeppay def ay sarax sarax coupe du monde dafa am ay sarax man mané won Macky Sall Sénégal ñepp dama dégg man Estade dem ñaaju bi la dul ben sarax man mako waxon Sénégal mané won Estade dem ñaaju bi sëriñ taxawé day laax sax man leen laaju ben sarax té li taxon mané laaju ben sarax man mako wax ko jallo ko Macky Sall ñepp dégg ko bimu joté dama dem confirmer ko premier match premier victoire match bo football victoire ana sarax yam doon laaj man mané won laaju sarax bi xama moy lolu ana sarax yi mais li ni man ma taxaw ni coupe du monde bi man karamba barke serigne fallou mbak ay sarax lay laaj ta sarax yoyu bu genné lepp dina yomb Sénégal bu sarax yi genné lepp dina yomb Sénégal suma waxé sarax yi yeen serigne dañ koy copy comprendre nga sama waxé dem diko waxat wala ben affaire motax duma wax sarax yi barke serigne fallou mbak suma djumul dem rek waxna len sarax bi meuna jël coupe du monde dem suma djumul la waxna len sarax bu meuna jël coupe du monde liñ wara def lepp waxna len ko mais soko waxe yene serigne dañ koy sacc parce que xamuñu dara dañuy lambatu rek dañuy rasatu rasatu rek dañuy def xamuñu fuñuy taxaw ñoo kayagu genn beccëp ñoo yam day teyeng rek non la len jappé kam kayagu genn beccëp yene serigne nga xamanteni Sénégal yag lañ leena yaakaar ci football musu ñu leena defal dara so do ñu ndaw di woné sa bop pour Sénégal am dara dañuy taxaw di leen xex mais man limay def ñom mo ñu ci dara man jitt na yebuma dem yebuma serigne duma yeb loma serigne lo graw loma yeb 3h10 da jottagul bu 3h10 da nga xamni goudi bu xaté jinné man pous billahi wallahi tallahi barke serigne fallou mbake serigne buma yeb minou la ñu ngi waxe 3h10 da jottagul bu 3h10 da nga xamni guddi bu xate ñu ne man ko stade seigne fallou bi moy waxati li lay waxe bop bi ak fit bi kesse amul leneen wa salam de contane lañ a ci ko ñu ñu fegge bu baax baax fegge ñu ne fegge bu baax baax ñen tagato ak yaram wa li ñi tagato moy len rek la te ñoo set suñu dem ci karamba ndax ku la xamé ñu amul def tay sax dañu waro def arrêter mission li ci karamba di fi ñew mu ne xonaan lañu ko defal ñaan ñu fi ñaan ñu fi ñaan ñu di wax sénégalais ne ki ñu ko wara xam ñu bay tankam ñu ko def bay li nga xamanteni manam dal nit buy def lu baax da nga wara siwal fassal ko lolo tax ñu joge dakar ñoo fi ci ki nga xamne moy karamba ñu neewul nak ñu nak fepp lañu dugg ay artiste comme yé mais ñakku ñu fudd ñakku ñu fay da ya fu suñ li tax ñu ñew ci mom moko wolé ñu gis ko ndax ku sacrifice bopam ndax sénégal am ndam ko sénégal jaral na kon nak lañ baye tax xamne ñu ay président matarba ñu ñep ñu ko wo te xamne ki ñi wo ni doomu sénégal te sénégal am na lu ko jaral di lancé message bo xamne karamba tv mo nekk ni nako ñep di siwal du koy sétal te xamne limi def preuve la te preuve lay wone te en même temps limi fajj
ni wër di dem ci joni loolu le président war nako ci tagal li nga xamne moy salaire di tagoto ñepp di koy sant di koy gërëm bu baax yalla nako yalla fa ak Serigne Fallou mi ngi yaakar yalla nako taxaw jëgël jëf content na taw waaw comme niko père wax na ñu nga am mbékté vraiment contenté bu yaatu vraiment taw ak mom mu nekk ku baax di ñi mi liggéey lool ñepp personnel bi yépp di wax Sénégal dañu mëna négliger borom xam xam nit lam fi am xam xam ba joggé bi sax mais gal pourtant wala xam xam dé ñom dañu tam loolu quoi mais mom am xam xam la am xam la man parce que nit buy wax sax nga xam ki am xam wala ko xam vraiment ak kulay nax neex na xam mais mom am na xam xam am lu ko yalla may quoi vraiment diko ñaanal yalla bu def fanam matar ba ak état bi ñu jappalé ko quoi ñu jappalé ko parce que da xam xam yombul quoi nit yalla defal lako mom buy sét sax wala muy xol sax manam ci ay ndox lay xam lool yombul vraiment diko ñaanal yalla bu def fanam vraiment taxaw ko hein xam xam bi nga xam tane bi yene nako Sénégal vraiment yalla motali lepp vraiment loolu ma ngi ko ci sant baax di gërëm bu baax yalla di ñaan yalla guddal fanam lam solo la dem lam solo lam solo vraiment ci biir loolu dama ñëw bu dox loolu yene di nga xam ma jël sa baax bo paré nga téllo ko paré nga téllo ko gërëm jaam bu baaxa baax yeen jaam bu baaxa baaxa baax ay jëf solo karam ba abonné bu commentaire bi dañu ñu la neex raga amu fi avec karamba de droit